c'est que régime Diomaye ak Sonko bi saa bu nu xëyee di def lu ma jaaxal wala sax parti Pastef saa bu nu xëyee ma jomme ci ñoom maam chaque jour ñu def lu inédit loo xam ni man mosuma ko gis jamono yooyu ci ginnaaw mooy méga meeting bi amoon ci arena bi dama ko doon seetaan fii ma ni sama soxna madame Ndiaye ma ni ko Ismaïla Lo day patriote yi war nañ ko defal cagnotte ci wayam bi Africa quoi nu ñuy utiliser son bi ci seen manifestation yeeg seen daje yeeg yooyu quoi tey ma xëy dégg ñu ne ma SODAV mi ngi remercier Pastef ndax son yi ñuy utiliser ci seen campagne yeeg seen meeting yeeg yooyu maanaam Pastef fay na ba mu mat sëkk SODAV ñoo ko wax tey nee na Pastef son yi muy utiliser ci seen campagne yi ak seen meeting yeeg yooyu ñëw nañ fay droit d'auteur cur ki cam mani